nuyuwaat di leen ziar gars yi Jibril Ngom mii Jibril Ngom du ko ñu leen di présenté moom moo fi këfoon suñ ay parrainage yaakaar naa la woon suñu dossier daw ak moom ca élection locale 2022 dem jébbalu ca Macky Sall jàngalekat la woon nag enseignant la woon ba mu fa jógee nag ba mu defee maanaam trahison bu rëyam boobu noonu Macky Sall da koo jël yóbbu ko ministère de l'enseignement supérieur xaw ma ci wàllum jàngale mi daal la direction ressources humaines lañ ko yóbbu. Dame Mbodj nag dégg naa ma ko jox Dame Mbodj yow kii kaa moo gën a yomb rek la ci kaa yi kii xaw luñ koy def dañ koy jëlawaat foofu rek rétrogradé ko dellowaat ko ca classe ya bu demee xale yi traumatiser ko bu demee fekk fa xale yu féroce ñu traumatiser ko yàq bopp bi mu dof su ko defee ñëpp am jàmm ñu daat fayu bu ko defee Sénégal am jàmm ñu wan ne traité ñu leen koy def da nga koy jël rek dellowaat ko ci école ya bu demee xale yu traumatiser ko fi mu toll nii xale yi 2023 yi nga dañoo terrible réew ba dof bu demee ñu traumatiser ko ray ko mu dee.